doy waar la boo demee ci Fatiha xam na benn aaya boo xam ne am na baat boo xam ne moo mujj ci Fatiha ñu koy wax wala daalin soo ko isaabee 249 la lay jox mbaam boo ko isaabee 249 la lay jox baat boobu tamit am na noob gu doy waar guñ ciy def ci mbiru mbaam ba tey tamit bokk na ci neefaray mbaam dafay faj rab dafay faj seytaane dafay faj jinne dafay faj dëmm waaw koo xam ne nii nit ko aay li olof yi di wax dëmm bu téyee nit ki bu jant bi sox bu amee cuuraay bu ñuy wax faasux mu boolente ko neefare mbaam ak benn tàgg picc bu ñuy wax picc sëriñ di ko suuroo bu jant biy génn ak bu jant biy dugg bu fekkee ne rab daf ko jàppoon wala dëmm daf ko jàppoon kooku day bàyyi neefare mbaam ba tey dana jëriñ loolu soxna yi nga xamante ni xëy na wàllum faru rab da leen a jàpp yooyu donc war nañ koy mën di suuroo de temps en temps. waaw kooku bu fekkee ne faru rab wala àndandoor daf ko sonal neefara mbaam ak cuuraay faasux ak xaatimu Suleymaan yooyu mooy ànd boobaa nag juróom-ñaar la ciy am dañ koy bindal xaatimu Suleymaan juróom-ñaari yoon mu boolente ko juróom-ñaari puubu mbaam boolente ko tàggu picc sëriñ ak cuuraay faasux waxuma dara waaye dof yi ci mbedd mi sax boo leen xaccoon indi leen ci kër gi suuree leen cuuraay boobu noonu boo leen sangee ba set buñ xëyee dem doxi seen soxla yi nekk nit comme yëpp dafay faj rab daal dafay faj rab bu baax a baax